Understand? So, suñ waxe do waxe tamit boudé parti tamit mom nga ñu bëgg xëc tamit ñun dafuñ dina jappañu ñun xam nañ kuñ bëgg mu jitañu té ñun mom lañ fa tek. Understand nga Gambien nga dafa nit pour respect lool non tamit hanga Gambia fen gi barina nahanta gi barina jahaso gi barina waye oppa doole gi yeb gi suñ Gambia seen bopaleen gis ak luñ sé mëna jëriñu waye ñi ndomé adama yi bu lañ ahi Gambia tié bu lañ ahi Gambia tié ngeen dembe nek ay hypocrite di ton ni ñu deggu yi di wax dega ngeene ñoñu ñoy hypocrite ne leen de waxante dega ñu délu wa ci kanilay yo nga nek doomi kanilay yo nga am di privilege ha nga ñata villages ño nek en Gambia ñu bëgg fire station té amuñ fire station ño xamna tay su sañ kéri di taka wala fa fire station di aksi so mo tuut ay bakken dessi yeen ngay am di privilege to have a fire station at your disposal yeen wa kanilay yeen ngay xamne ligay kati fayam fayaman bobu nonu ak fire station bobu señ ligay moy lan han añ leñ fay safara fuñ gis safara ñun fayaman ñun ñoko wara fay ñun lolu moy suñ ligay ngay ñew ba suñ bunti ligay kay ngay taal fa safara bo xamne ñun ñoko wara fay ngay dugasi amulen fa ba suñ bir station bi ngay na ñu na safara bi kuko fay di nga gis luñ fay def tay way li moy ton te gambe nañ leen waxante dega gambe nañ leen de waxante dega fi ku fi waxu dega dul nga wax dul fen rambaaj nga fi wax nañ leen de waxante dega Gambia ton bu xale yu militants yoyu nonu ar rebels yoyu nonu neke nañ leen ko wax waw moy dega ekomok bi dañ lay fay indi pour gaay ligay yi hana kanilay mom boka tut ci Gambia ben nit wara taxaw ne kanilay fi ñun ñoko mom ba fi ekomok waru fe ligay ci ekomok wara muna ligay ci village bu nekk ak city bu nekk bir Gambia bem des kanilay pour lan suñ deka ñun ah kon mu yomba kon mu neex kon mu yomba kon mu neex barka dembo nyaay ñu ñoo ñak helte muna tela faté waaw waye len ko gis nga man nak ah dama muñ de dama muñ bañam muñ mandu ci life bu baña ñew mandu na duma ñew ci life bi waye so len de waxal nit ñi comme numa len ko de waxe xam nañ ne ay dom adama ngeen di waxal ñun duñ señ ay golo nga taal sa radio station wala taal sa Facebook live ñaar ñati nit ñoo ta nga fokk ne war nga ñoo muñay yab be fokk ñu ay golo di ñu wax ay dul ak ay fen ak ay rambaaj hey bu la ñu yab nañ leen de waxante dega fi man leen ko fi waxul dega wa fi dul fen rambaaj waw e ko mok bi wara muna ligey fuñ lañ wara muna yone fuñ lañ muna ne lañ hey tay fi ngeen wara ligey e ko mok bi wara muna jog de dem le hey kanela is a crime scene let's get to the fact too so luta e ko mok duñ fa wara muna ligey ñun ndax ñun doomi Gambien ni ñun ñoo santone Yaya Jame puy muy reey bir kanilay di soul ñun ñoko ko santone ah kanilay crime scene ngene ekomok bi du ñew def seen ligey waye nañ leen bay togn te Gambien gi ngeen gis ko ngeen baña wa diga taxaw fi di tim seen askan gi ñun ñoo leen bokal di ñu dulal nan ñu lan peaceful demonstration barka dembo nday ñu fi gëna def fi peaceful demonstration gis nañ ko ku nekk den ko ci door 3 years rep ci ñi ré ci ay solo sandeng ñoñu ñoo fi gënon def fi peaceful demonstration demba waw yo peaceful demonstration nga dem taxaw ci bunti fire station nga taal fa safara te xamne ñoñu sañ ligey moy pour ñu fay safara nga ne ñoñu suñ fay safara bi yeen dinañ gis ñoñu tay luñ fay def because yeen paré ngeen dé ak kana fi paré wu dé ak kana fi regal de ak kana fi de te sa waxtu jotut way Gambien nañ leen waxante dega dama mandu nak dama mandu fan yeb ma ngi nopi di mata suma lamé ngi di mbecc suma bopa di mbuka maraj gi di dega duli ñom panderi mbay ñom ebou diallo ñom hey Gambia
nañ leen ñor nañ leen ew nañ leen dé waxanté déga fi ku fi waxul déga dul fi fen fi rambaaj fi waw Gambia suñ dëkk bi dafa tollu fo xamné ñun suñ ñëwut together as Gambians ñu gis Gambia té jital Gambia té faata suñ posi té faata suñ interest individual interest because suñ dëkka la gis nga buñ fexé ba suñ Gambia bu tékki bi suñ Gambia gu baax bu am ñaan bi bëm taal because of hypocrisy ñu ngi wax righteous man ci ñoy hypocrite dofi tamit topasi melni ay zombie mu am ño xamne mom they don't have the mind of their own ñun fi kenn mënu ñoo nax bu ñoo ñor ané ngeñ bu ñoo ñor ané ngeñ mom la lañ laaj so bo leen ñëwé taal seen radio station yi taal seen facebook live yi han seen ñu yoyu ngeñ dem wax ko seen moromi seen level and your equals the same people you running around in your radio stations or the same people with the same mental capacity that you can run behind Yaya Jame and call him a president because me I can never accept him as a president because I'm too bloody intelligent than that you go keep it to your levels and your equals yeah bu len ñu yapp ñu ci wéré ko ré bu len ekati suñu dëna yi bu len ko ekati su waxtu dega joté nañ la ñoo ñu waxante dega mané len fi ku fi waxut dega dul fen rambañ nga fi wax paj mako wax bu la ñu yapp yow ñan ñoy kané lay ñan ñoy foñi ak ñan ñoy gambia xana yeb du gambia mbadi manin kol ntayale ko momu man toña fujang ay wuliyale al nga ka toña fa ñoyé ekomok ndol gambe dingol mang ekomok feynañ je yaaya jame fongolé ekomok feynañ je ekomok nata do ko lera tanilay mu crime scene leti fo ekomok ye dunje ye la do ko ke jumaalum kaliya din ngolti yena si iman toña fa ila alfa le ko tilo kanditam be sungaro le kono ndol be wulya ko le fasa kan atole ta si al mu alfa lati barka fuko alfa le ko nyimu jola ko lati nyimu manni ka ko lati nyimu aprc hay mo moye man toña fasa e be wulya le fasa la al nga toña fo nyoye gambia toña wato sita tanila mu crime scene lati fo ekomok ye dunje ekomok haf ay right shotale pour ka dung sate kono gambia bi ni hajo sotoje yes ntana lo mol la siloto mol ye do ko le soto gambia at this minute we don't have no time for time wasters you understand we don't have time for time wasters we are way behind 22 years behind not even behind rest of the world but behind Gambia we are 22 years behind Gambia Gambia should have been 22 years ahead Gambia is 22 years behind fara nene waxante diga ku gena fi pour peaceful demonstration ko ku dire wobetala mum finti ta jam pour peaceful demonstration la wobetala fa fire station bundato ay dimba malaje alon ko fire station e tolla doko wala mu pour nintol nga dimbaje nga fa ite dum fo wala officeo kono akako na to ye nyin dimba fa albaje lambe mun kele jantol pare taka fa bi al nga toña fa sa toña ti wokoto wo mu tapa soleti wo mu toñe roleti nay la wante diga an nga toña fa ñoy gambia e ko mako du nak tam lele kanila mu gambia bele tati mbé ngonnte pare tam beta kanil beta bungolola kanila nga kanula sunkutu ñima futu nga jube jumaa be fenno la je na tara to leta mu kanil asunkutu ti fanan mbé wa fal al kana mo lepp al nga toña fa ñoy la famille ani mum banta je mbé san konto ngol la alama alaya
bolé abé mol mu ndundila ardiana ko no fanan mbéwo duwala furérom gambia dingolom ntol belé denta gambia ha ntol belé denta ño néné wulia fasa ñantaka bulan tol ko no gambia nol al nga stop al kato nga tonya fasa munu fintete nun serung ka peaceful demonstration oke okay. Yitol yes serung 3 years each walam peaceful demonstration oti yes serung 3 years each ye musudol rep ye ye solo sandem faje wolle fintete ka peaceful demonstration oke okay. Bar mun fintete ka dimba mala dimba fala la bundato ika ko niya fa nsefa je bartoniero anga tonya fa sa alka wole kili peaceful demonstration note ha gambia only in gambia hypocrites calling the righteous man them hypocrites only in gambia you see europe technology